طوبى لعبد مريد صادق. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من الخلائق على من فضلا على جميعهم عن فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد صير نور اللهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. حسبي الله من كل شيء الله يعلم كل شيء ولا يقف لأمر الله شيء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله والله يعصمك من الناس. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp te den siyaar tey sant tey jégglu day jël nuyoo ak siyaar ak cant yi di ko teg ci yoon sëriñ Xaadim mu jot li ko mbokki daal ñëpp bu loolu wee gaaw ko nekk dana waxoon ne ni waxtaan teg mbokk yi di ko laajurante ñoom dajëm ci wàllu ko laaj ci tey gis ñoo nga indi ci leeral incha allah xamaa def kii dafay pàcc rek ngir mu gën a jàpp ne ci mbokk yi incha allah. bismillah. asalaamaaleykum am na mbokk moo xam ne moom neen da doon saako ak leeral ci yenn ci wax yi nga xam ne dañ ko askan ci suuf yanke ñu koy wax yu ñuy wane ne du jaamuñu yàlla ngir ragal sawara jaamuñu yàlla ngir sa xemam àjjana tam gis ci alxuraan hadis di aaya yu wane ne na ngeen sàkku àjjana ne saari'u ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin ak yu mel ne hadis yi ak yu mel ne hadis yi dañ ci di ko digle mel ne taqu naara wa bi shaqi tamrin ak yu mel noonu daal mel na ngeen moytu ko sawar ak doon da ngeen saraxi tàndarma muy laaj loolu ba xam ndax loolu dëgg dëppoo na ak diine wala déet. waaw ok dëppoo na ak diine ñoom dañuy waxee ci tolluwaay bu sore rek muy ci fi maqamel kamal mat gi dëgg dañ jublu wax ndax alxuraan ku ci dellu fekk fa duy dëgëral seen tax gisin woowu ñu sufiyanke yi yàlla na yàlla tas seen barke. alxuraan nee noonu wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatin fi jannati adn wa ridwanun minallahi akbar. waaw wa ridwanun minallahi akbar bu waxee ne yàlla dig na ñi gëm ñu góor te gëm ñu jigéen ay àjjana yoo xam ne ay yol muy ay dex ñooy daw seen ron dexi soow ak sàngara ak yooyu yëpp am fa waaye mi waxee loolu ba nag daan waaye ngërëmul yàlla moo gën a màgg loolu lépp ñoom nag ñaar saa su nekk dañuy sàkku la gën a màgg. li suñu waxoon rek fexul ay suma ku limta lil fuduli famil ilal fadili ilal maftudi ñoom saa su ne dañu bëgg nit ki def la gën bàyyi liñ gën jaamu yàlla ngir sàkku àjjana maqaam mu kawe la mu baax la ndax alxuraan digle na ko addis dig na ci ku dem fekk ne ñu bari loolu yu wane ne ñu xemeem loo ci àjjana ulaa'ikumul waarisuun allaziina yarisuunal firdaws yàlla wax ba àgg na ñooñu doon àjjana firdaws nga kon de mel ni muy xemeem loo ci ne ñooñu jëm ci loolee. ku dem ci hadis yi dem fekk fi hadis yu bare yu wane yu xemem loo àjjana ak yu ci soññee ak yu moytuloo sawara wattaqu naara allati waquuduha an-naas wal hijaara ko wax ak yu mel noonu hadis yi dama ko ci dem fekk muy moytuloo sawara waaye yooyu yëpp rek day mooy kon ab julit bëggam bi nga xam ne moom sàkkut maqam ba gën a kawe nay góorgóorlu ci jaamu yàlla bu fekkee ne mi ngi jaamu yàlla ngir àjjana ak di jaamu moytu sawara ngir mucc ci sawara wax di jaamu yàlla li may tere yi ngir mucc ci sawara loolu lu baax la te it daraju kawe la ndax alxuraan digle na ko hadis digle na ko waaye daa am daraju gën a kawe rek mooy ki nga xam ne day jëf ndigal yi kem talaay kàttanam bu wóor di bàyyi tere yi bu wóor te jëmm yàlla ak sàkk ngërëmul yàlla dong tax waaye du caagane ragal sawara wala ca bàyyi tere ya du caagane bëgg àjjana raja ci jëfe ndigal yi kooku moo gën a màgg darajam fi nekk moo gën a kawe. loolu yëmut ci loolu rek bari na seen wax yu bari yu ñuy wax yoo xam ne anam googu lañ koy waxee waaye ñoom seen bopp sax gannaaw bu loolu doonee seen xaal muy melokaan yu ñu dëkkoo du teey rek dañuy wàcc ngir roy sunna di mosu ci sawara ni ki jàng askar na ba wéy yooyu ak def yoo xam ne dañ ci moytuloo sawar di ko moytuloo seen taalibe di xeme def loo xam ne dañuy xemem lu àjjana di ko xemem loo seen taalibe ak ñi ànd ak ñoom wante dañ ciy jaar bu ñu waxee loolu tolluwaay la rek ak seen xaal la waaye nag doonul ne
dañuy aybal leen wax ne de kenn waru ko def déedéet dañ ci soññee ku dem si ku ci wax ci ñoom nii boo delloo ci téere mi muy bindi da ngay gis muy soññee ci wax ne ku def lii da nga am àjjana ak def leen nii bu bëggee àjjana na ngeen def lii bu bëggee sawara na ngeen bàyyi lii ku ñëw ci sëñ bi ak ñoom ñëpp daal gis nga leen kon loolu ñoom bu ñu ko waxee rek ci anamuk maqam ma gën a kawe ak la gën a mat rek ngir nit ki sàkku la gën a mat bañu sàkku la gën a suufe rek la waaye tekkiwul ne dañoo wax ne kuy kenn warut a jaamu yàlla ngir bëgg àjjana wala kenn warut a jaamu yàlla ngir ragal sawara déedéet terewuñ ko déedéet dañuy wax rek ne lee moo gën rek ñu bëgg nag nit ki saa su ne mu sàkku la gën rek te bañ a sàkk liñ gën waaye suma kullimta lil fuduli boobu suñu waxoon famille ilal fadil al mafduli saa su ne nit ki dañu bëgg mu sàkku la gën a kawe rek ci anam foofu rek lañ koy waxee waaye tekkiwul ne lee daa baaxul wala dara ñoom saa su ne la gën a mat rek la ñu nekk gisoo ñoom seenu sellal sax ixlaasul aarifiin yi sax day wuteeg ixlaasul ñu bokkut ak ñoom ndax ñoom seen sellal gisoo boo demee ci masaalik ba de sëñ bi wax day gisoo ñoom sellal dëgg-dëgg mooy nit ki li muy def yàlla kese tax mu di ko def du ci xool leneen boo demee masaalik gis na sëñ bi wax na la ba muy wax yi nga xam ne ci njëstal lañ koy boole ñoom sufiyanke njëstal lañ koy jàppe te bu dee koo xam ne tollul foofee ñu toll ñoom sellal gu baax la ca moom waaye ñoom njëstal lañ koy jàppe bokk na ci yooyee di jaamu yàlla ngir sàkk ko jege pay suñ borom ba wala di jëf joo xam ne jëf yi daa neex ci yow nga di ko def ngir neex gi neex ci yow ak di jaamu yàlla ngir bëgg àgg ci yàlla rek moo tax nga di ko jaamu wala ngir bëgg nit ñi wala ngir bëgg am ay xar baax yooyu yëpp fi ne ñoom gis nga ci njëstal lañ koy def te yooyu gannaaw nit ki ba defee li muy def te yàlla tax mu ci jublu àgg ci yàlla muy sàkk àgg ci yàlla dara newu ca muy sàkku itam am ay xar baax yàlla dafa ko ci xar baax yëpp waaye ñoom dañ koy loolu dafa suufe ci ñoom dañu bëgg a nit ki rek li muy def rek jëmmi yàlla kese tax beneen jubluwaay bu dul moom bañ ci am woo ci rabbi xoradi bi lan siraam boobu suñu wax daal foofu la ñu bëgg saa su nit ki nekk fa rek lu muy def looy def loolu daal dañ koy dàkk mooy ngërëmal yàlla dong doo ci raxat leneen loolu nag day daraja yu kawe joo xam ne ñoom foofu la ñuy waxee rek waaye tekkiwuñ ne dañuy ayibal kuy jaamu yàlla ngir sàkku àjjana wala kuy moytu tere yi ngir mucc sawara déedéet ayibaluñ ko ndax loolu alxuraan hadiis digle na ko te ñoom it ci lañ jaar waaw yonent bi sax su soññ ñoom it dañ ci soññee ka digle waaye bu ñu waxee fee daa am bërëb bu tax ñu waxee ko boo xam ne rek ña fa toll la ñëpp waxal waaye ayibaluñ lii terewuñ lii wallahu taala alam ok bismillah am koo xam ne moom neen da doon sàkku ak leeral ci xeeti ginnaaw li ñuy wax ne tari alxuraan yi ñuy def nii ñoo te niñ ko xewale léegi nii nga xam ne neen dañuy gis ay jigéen yoo xam ne dañuy doon mukallaf taxaw ay góor te ñi seen kàddu ci kaw te mu dégguñ ñooy jigéen kàddu muhawara la ak sëñtu noonu du sëñtu def naa ba noppi mu gis ñu ko def ci alxuraan te nee na mu gis itam ne day mel daa gis na ne yaatu koo xam ne bëri na lool te gis na ñoo xam ne ñeen ñu ko def demee ñu xam lañ muy laaj loolu daal lan moo ci àtte diin ak lan moo ci wér waaw bu dee tari yi de moom noonu ma ko laaj ci anam gii ñu ko defee ci ngirum Maalik moom lu xaaram lay doon daganut doonte yaatu na nag yaatu moom mbooloo moom lu baaxul moom mbooloo moo ci gis itam taxul mu jaaru yoon rek lu jaarut yoon moom te jaarut yoon rek tey lu wuteeg njàngalem sëñ bi la ko xamoon démb wala mag ñi moom ku ci ne xam na démb wér xam na ko ne ko ci fekk ñi koy defee moom da ko tere waaye du ko dëgëral mukk moom loolu moom mooy dëgg ci li wér nii léegi nag li tax mu araam mooy benn kàddu ji xaw ci ngirum Maalik loolu lañ dëgëral waaw am na Cheikh Ba moom sa gisam fatwa bu ci defoon doom solo boo xam ne moom it loolu rek la ci dëgëral mooy daa xaram jigéen ju taxaw di jàng alxuraan ci tajwid ni ko neexal ni ci écran wala ci mbooloo ndax fen ni ñu koy defee nii sax yàqu-yàqu boo xam mën na ko ndax ci misaal ñi koy def xëy na ñoom dañoo gis ne ñoom dagan na seen gis ñoom wala seen fañ sukkandikoo waaye tey bu ñu koy def noonu rek tey ëllëg mën naa jural beneen yàqu-yàqu boo xam ne mën na cee juddoo mooy kon tey daanaka ñuy taxawaat fee di jàng xasida ci jigéen ñi yëkkati xasida waruñu leen wax dara na benn la rek daal alxuraan gën a buñ mayee nit ki taxaw di jàng alxuraan ay góor teew muy yëkkati war nañu mayee jigéen taxaw di jàng xasida te gis na loolu dëgganut ndax kàddu jigéen xawra bu doon loolu te kon bu boobaa itam mën nañu bàyyi jigéen ñu noddloo ko te jigéen kon xam ne du nodd yoonu luñ ak noddam wala ay wax ak wala muy wax la bayka ci kaw wala ak jiiteem wala yëkkatim ndax kàddu day xawra waaw kon kàddu jigéen xawra loolu moom mooy li gën a dëgër ci ngirum Maalik mi kon mooy tax bu dee ci anam googu moom te fitna itam dañ ci ragal fitna te ragal fitna giñ ci ragal itam daanaka da ci mën a juddoo ndax jigéen ju taxaw benn taxaw ci kanam di mu kàllafu mu jigéen taxaw ci kanamu fu kawe am minas góor yu bari toog muy wax ñëpp di ko dégg mu yëkkati kàddam di ko neexal loolu ko da xam ne fitna ju rëy rëy mën na caa juddoo
te jublu gi tax ñi du ko def muy ngir wane ne nit ki mokkal na alxuraan wax dëgg na nga xam ne suñu mag ñi nekkoon nañ daan ko ci defee loolu amoon na te moo gënoon a mucc gën a dëppoo ak ruuxu diine muy bind kaamil te duñ ko xool loolu doy na ca te it moo gënoon a sell am na ci menn mag ñi rek ñoo xam ne dañ daan gën a dox ci anam ak sellal bu baax a baax ba nga xam ne yooyu yëpp dawuñ ko nangu am na kuñ ci mas wax sax ne ko teengaay bind ñi nga xam ne jaar nañ ci sa daara ñi fi bind kaamil te moo ko def sa daara moom leen dama ci bañ a gis sama bopp moo tax waaw ci gàttal daal tere yi moom nii ñu koy defee nii moom ci mukallafum jigéen magum jigéen taxaw ci fenn ci kaw ay góor taaw ñi mu jàng ci kaw di neexal ñëpp di ko dégg bu dee ci ngirum Maalik moom ci seen kii moom lu xaraam lay doon ndax kàddu jigéen xawra googu nga xam moo leen gën a dëggal ak fin la ji ci ragal te man ci am te it bu dee njàngalem sëñ moom daa wuteeg moom bu wér a wér moom bu dee njàngalem sëñ bi daa wuteeg moom bu wér a wér kon lu tasaaroo la lu ñu bari di def waaye nag du aw yoon maanaam moytu moo ci gën moo tax am ñenn ñoo xam ne sax ñoom benn yooyu dañ ci dem benn yoon moom ku leen ci woo duñ ci dem benn yoon am ñoo xam ne dañ cey defee nag mooy ku leen ko yëgal ne tarab alxuraan la woo leen ci danañ ci dem yoon bu njëkk ngir maslaa ngir wuyu ji woote diine bi ngeen woo nga xam ne du taagaan tariba la buñ àggee itam tëggum li ñaan tëggum seemi njëkk ndën lay doon benn yoon lay benn boobu ci lay njëkk waaye ci lay mujj nag dañ ci demaat ndax alxuraan mu ko da ci woo te woole ci anam goo xam ne moom gañ ci war a wootee la wuy ji ko moom bu waru itam dana jaadu lool waaye bu njëkk ci boole ci nit ko woowee nag am na yenn ci rax yu bokkut ak la ca war a rax nag loolee ca rax moo tax yow wóoroo ca wuy ji ndax dañuy wax ne munkar moom foo ko mënta tax yi rek da nga fa war a tax a yur foo ko mënta soppe yow fexeel ba bu la fa kenn gis ndax di ko daaral xëy na kon daal ci gën a gàtt daal ci ni ñu koy defee nii moom li ci dëppoo ngirum maar mi suñu santaane moom mooy dëgganut lu xaram la lu ñu war a moytu la ak doonte tasaaru na yaatu na ak ñu ko mën di def wallahu taala alam bismillah am koo xam ne moom neen danoon sàkku ak leeral ci jigéen muy sàkku ak leeral ci jigéen ndax léegi jigéen sañ na bu fa gisee baax mooy bu gisee ngànt mbërëk wala wasin ndax sañ na jàng xasida mooy laaj loolu waaw sañ na koy ndax bu gisoon baax sax woon bu gis kii sañ na jàng alxuraan ndax bu ko ragalee fàtte te alxuraan moo gën a màgg xasida sëñ bi dane woon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ko woon ca feeñoo kii boobu mu gisoon ne ko nag ci wax gam ko waxoon nee woon na ko gannaaw na nga xam tey ne maag sa borom sa mbind moo ñu gën a loolu alxuraan ak xadis loolu alxuraan ak xadis ginnaaw jigéen gis bu baax may ne ko mu jàng alxuraan ngir ragal mu fàtte ko mu ci ngirum Malik li ñoom dañuy teq diggante ku amee janaba ak ku gis baax ndax gis baax moom daa doon gàtt loo xam nekku dañ gi nekkul ci loxoom janaba nag mu mën na ko dindi léegi ndax bu demee sangu rek mu dañ moo tax kooku moom ku amee janaba moom dañ naan li fekk sangu rek tari gi sax dañ ko tere waaye bu dee gis baax moom jàng may nañ ko am na ñoo xam sax may nañ ko mu laal ko boole ca kon bu dee ci anam googu moom sañ naa jàng xasida kay non insha Allah dara du ci nekk wallahu taala alam kon de min yooyu mooy laaji firdoon yàlla suñu borom nangu lépp tëppale ko dëggam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabi al ummi al habib al ali al qadri al asim al jahi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi adda ma alimtu wa sinata ma alimtu min ama alimtu